crib, my cars, my clothes, my jewels. Look, nigga, I done came up and I ain't changed. And you should love it way more than you hate it, nigga. You mad? I thought that you be happy I made it. I'm the cat by the bar, toasting to the good life. You that faggot ass nigga tryna pull me back, right? mu ne what mel na ku laaj question mel ne day wàcc lay laaj ñoo xam ne dañoo jaaxle ci lu mu am wala ci lu mu réussir mu ne and you should love it should mooy da ngeen war quoi leen ko war a bëgg love it maanaam six bi mu tekk bi ñu tekk leen daf leen war a neex way more then you hate it maanaam ñeen ko bañee hate mooy bañ way more mooy beaucoup maanaam six bi réussite bu ma tekki ni ñeen ko bañee ni bañ gu ngan ko ngeen ko bañ noonu ngeen ko war a bëggee dañ ko war a bëgg fii moo tax mu ne nigga you mad ndax da nga mer ay faat yaakaaroon naa nag that you be happy di nga kontaan ay mad ma réussir mu ne kon da nga ni ma sama six bi ma am da nga ci war a kontaan ka wóor leen ci mer nga ci war a kontaan bu baax mu ne kon da ngeen a mer man de yaakaaroon naa ne bu ma réussir da ngeen di kontaan mooy ay faat you be happy I made it am not cat man maa nekkoon gain boobu noonu waaju waaye di jooy cat mooy tekki muus mais fii dañ ko utiliser pour wax benn waay yoo xam dafa waaye di woon nekkoon situation boo xam ne réussite woon quoi mooy am not cat by the bar bi daan ñëw ci kii bi baar bi toasting to the good life toast mooy nga jël kaas comme ni tubaab yi defan bu ñu ni jëlee ñaari kaas di naan sàngara ku nekk jël kaas bi dóor sa morom dóor la ñaari kaas yi quoi mooy toasting to the good life moom dafa nekkoon benn genre boo xam ne amul woon quoi daan ñëw si baar bi naan ay sàngara affaire yooyu noonu di bëgge moo tax toasting to the good life mooy bëggee good life mu ne ko yow you do faggot ass nigga yaa nekkul nit ku tapet gi nga xam ne amul courage pour réussir génn ci confort bi nga nekk mooy zone de confort dem affronter sa life pour génn si mu ne ko yow nag yaa may jéem a téye quoi mu ne ko trying to pull me back right yaa trying mooy essayer to pull me back mi ngi mel ne ngay dem kenn jàpp su bu xëccaat la saa boo bëggee dem rek ñu xëcc si ginnaaw mooy pull me back loolu mooy pull me back am li mu bëgg wax fii rek mooy dama ñafe ba réussir avant ma réussir nag sonn naa léegi ma dem ba réussir yow yambar bi nga bëgg ma xëcc quoi bëgg ñu bokkaat même niveau. My junk get the bumping in the club, it's on. I'm with my eye at your bitch, if she smash, she gone. Hit the roof on fire, let the motherfucker burn. To talking about money, homie, I ain't concerned. When quand my jàng sama son bi get commencé di bumping mooy di secouer maanaam yëngal bu baax in the club mooy ci boîte bi is on mooy bu ñu tegee son bi bu ñu ko tegee si boîte bi gaa yëpp commencé yëgoon di ko fecc mu neex xumb affaire yooyu nee na moom ay wing mooy piis comme ni ñuy piisee nit bi ni muy piisee bëtam quoi mooy xeef mel ne ku gëm mu xeppiwaat ay wing may ay mooy bët ay wing may ay at you bitch may xool mooy piis sa kii bi quoi sa gel bitch nag parfois dañ ko wax pour wax ci jigéen na bitch mais dañ ko wax tamit pour saaga moo xam pour góor la xam pour jigéen bu ñu la xëy aaru bitch mooy saaga bu ñaaw lañ la saaga daal. si smile mooy muñ si goon waaye bi ma ko piisee daal si kii boobu mu ko piisee dafa muñ laa di dem. If the roof mooy toit comme toit si kër. On fire mooy buy tàkk toit boo xam ne day tàkk mu ne bu tàkkee let dem ma dafa ko ban bàyyil nangam boobu mu tàkk ma dafa ban bii nag bokkut ak bi ñu waxoon fii bi beneen sens bi la bokkut ak sens bi ñu waxee naan ki dafa garaaw genre nit ku garaaw beneen sens bi la boo xam ne saaga bi la quoi let dem ma dafa ko ban. If you talking about money homie I ain't concerned. If you talk mooy wax. If you talk about money mooy ci xaalis money mooy xaalis homie sama xarit I ain't concerned mooy concerné wu ma quoi faale wu ma lool. I'ma tell you what banks told me, cause go ahead, switch the style up. Niggas hate to let them hate, watch the money pile up. Or we can go upside the head with a bottle of bull. They know where we fucking be. dinaa la wax wat li nga xam ne moom la ma Banks wax Banks mooy gaan bi nekk si côté bi what Banks told me li ma Banks wax ne ma cousin go ahead continue sa yoon quoi switch des style up mooy gën a la améliorer ses styles gën ko naay sol quoi
if the niggas hate bu la gaa yi bañee buñ la bañee buñ la eenee then kon let them hate bàyyi leen ñu bañ la bàyyi leen ñu end and watch the money pile up. Watch mooy xoolal the money wala observer xaalis bi pile up muy yokk di gën a yokk gën a bëri mu ne bu la gaa yi bañee liggéey buñ la eenee bañ la bàyyi la ñoom ñu bañ la nañ la een yow nga liggéey xaalis bi gën a yokk loolu la ko cousin digal quoi cousin mooy banks kon liggéey mooy indi xaalis bi wala we can go upside your head with a barrel of bourbon sinon danga fi nekk di indente mën na ba xeex am si genre yooyu ngeen tojante ay butéel jël ay butéel tojante seen bopp quoi mooy with a barrel of bourbon go upside your head expression ba mooy tekki bu la nit defee dara ind nga fay maanaam nga tooñ kenn mu fay def la lu metti loolu lay teg quoi with a barrel of bourbon mooy butéel champagne yi naanee sàngara quoi te loolu jaru ko te boo liggéeyee ba am xaalis bi ñëw ñooñu mooy day naw dinañ xam where bi fucking bi fan la ñuy nekk futur dans le futur dañu xam ne ñoom ñun du bokk niveau quoi di nga àgg foo xam ne ñoom duñ fa àgg mais day know where bi fucking bi kon liggéeyal kañu morning quoi make money. You can find me in the club, bottle full of bub. With mommy, I got the ex, so we in there taking drugs. I'm in there having sex, I ain't in there making love. So come give me a hug, you in there getting rough. Don't try to act like you don't know where we be, nigga. We in the club all the time, nigga. It's a problem, pop off, nigga. G-Unit.